بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله الذي علم بالقلم والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد أشرف الأمم وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين amma baad mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci sang-sang yi géer ñi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko ziyaar di ñaan ci yàlla mu gën a dolli cofeel goo xamante ni day jóge ci ñun di ñëw ci moom di ñaan ci yàlla mu gën a dolli ay mban di xéewal ca moom di ziyaar mboolem yonent yépp alayhim salaam waaye it di ziyaar mboolem koo xamante ni yaa ngi ñuy topp ci chaîne bi nga xamante ni mooy mouvement sant yàlla TV gannaaw ba ñu ziyaare suñu kilifa yi kilifa diine yi kilifa aada yi suñu xalif généraux yi suñu waajur yi ak mboolem fu waay nekk moo xam biir réew ak biti réew di ñaan ci yàlla réew mi yàlla na fi yàlla dolli jàmm ñi feebar yàlla na yàlla saafaral leen ñi génn àdduna yàlla na yàlla jéggal leen ci barke yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci ni nga xamante ne noonu ngeen ñuy toppe ci chaîne bi nga xamante ne mooy mouvement sant yàlla TV di ziar bu baax mboolem waa mouvement sant yàlla yépp di ci jiital président Makhtar Mbodj présidente Soxna Kumba oustaz Daouda oustaz Maam Demba Cheikh Tidiane Gueye suñu caméraman di secrétaire ak mboolem waaw sawen bi tamit sama kal bi soxna Ndey Marème Sow ak mboolem ñi fi nekk sëñ Adama Jaw borom wasila borom journée bu neex bi yàlla nañu yàlla may ñu fekke ko at yu bare mbokk yi tey ñu ngi bëggoon a ñëw rek ci li nga xamante ni mooy li ñu yàlla boole waaye nag nga xamante ni daf ko xàllal xeetu yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu la neexee nga jël ci kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas yàlla na yàlla barkeel yépp ci barke yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu bàyyi xel ci calendrier bi moo tax ñu koy def nii bu ko defee nit ñi di mën di ci bàyyi xel di fàttalante rek ndaxte it alquran moo wax ni nañuy fàttalante ndax fàttale dana jëriñ jullit bi waaw te it nit ku nekk da ngaa war a xam li nga moom ak li nga bokk ak liñ la boole yàlla nañu yàlla fayal yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye yàlla nañu yàlla fayal suñu mag ñi bu ko defee ñu ngi ci chehru shawal mbokk yi ñu ngi ci weeru kori ba léegi ñu ngi ci weeru kori ñu ngi jóge ci sang bu tedd boobu di weeru koor di chehru ramadan al mubarak bañ ci jóge léegi kon bi topp ci moom mooy weeru kori ñu koy wax shawal ci arab waaw ñu bàyyi xel insha allahu taala altine mooy nekk ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci la ñuy séentu diggi tabaski bu ko defee nag moom la wolof di wax wala boog moom la arab di wax zul qaada waaw duma bàyyi di ko wax ci di lim arab bi waaye tamit di lim wolofal bi waaw di ziyaar bu baax suñu wayjur wu jigéen soxna Adja Faat Diop jigéen yàlla na yàlla guddal fanam di ñaanal wayjur wu góor it yàlla na yàlla yeesal yërmandeem ndeysaan du ma bàyyi di ko wax moom it moo ma jàngal yëf yi ci wàllu wolof bi waaw waaye tamit di ziyaar ak di ñaanal mboolem asatise yi nga xamante ni jot nañoo jaar ci ñoom sukk ci seen kanam waaw ndaxte lii ak jagleel la bu ko defee nag àdduna moom noonu la rawatina ay jullit waaw diina ji moom ak diinu nasix diina yi laayante biir la waaw bu ko defee kenn ku ci nekk li nga mën a fàttali sa morom rek nga fàttali ko bu ko defee jëf yu baax yi mën a diisal balance yi yàlla ñu ko yàlla defal ko wayjur yi waaye defal ko néewu jullit yi waaye defal ñu ko ñun ñëpp def ko ci réew mi rawatina ñi nga xamante ni ñoo nekk ci état bi ak ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci leneen di yëngu yàlla na yàlla barkeel yépp ci barke yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee maanaam bu dee arab bi xam nga boo ne muharram moom mooy weer bi njëkk nga daan ne safar moo ci topp rabiul awwal rabiul thani jumaadul awwal jumaada thani am na ñuy wax jumaadal ula waaw nga teg ci rajab shaaban ramadan shawal zul qaada zul hijja muy fukki weer yi ak ñaar bu ko defee nag olof daal di wax tamxarit daal di wax diggi gàmmu daal ni gàmmu rakki gàmmu rakkaati gàmmu maamu koor ndeyu koor baraxlu koor kori kon mbokk yi gis ngeen
kori ci la ñu nekk nii moom mooy fukkeelu weer bi nga daal di dal ci diggu tabaski daal di dal ci tabaski at mi daal di jeex waaw bu ko defee nag at mi mu ngi toll ci atum junni ak ñeent fukk ak ñeent fukk ak maanaam 1446 moom laay bëgg a wax junni ak ñeenti téeméeri at ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay gi waaw bu ko defee nag ba tey moom moo jiitu kiiwu tubaab bi moo jiitu maanaam avril bi ñu nekk nii moo ko jiitu looloo tax moo ko jiitoo benn fan waaw ci waxin fi mu ne ni altine nga xamante ni mooy ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci mois d'avril bi moom mooy tombeeg 29e jour bi nga xamante ni ci la ñuy séentu 11e mois bi nga xamante ni mooy diggu tabaski arab di ko wax zul qaada kon ñu bàyyi ci xel altine boobu nga xamante ni mooy 28 avril incha allah ci la ñuy séentu weer bi bu ñu ko gisee ñu xam ne mooy weeru diggu tabaski mooy 11e mois bi waaw moom la ñuy wax zul qaada bu ko defee bu ñu ko gisee ci altine ji bu ñu xëyee talaata ci la ñuy dugg ci mooy benn fan ci diggu tabaski nga xamante ni nga daal di door talaata boobu nga xam mooy tombé kon 29 avril bu fekkente ni gisuñu ko nag bu boobaa talaata ji day bokk ci shawal day bokk ci weeru kor yi waaw maanaam weer wi dafay kaamil bu ko defee kon àllarba mooy nekk àllarba mooy 30 avril bu ma juumul mooy bu boobaa mooy nekk première ci zul qaada olof di ko wax diggu tabaski mooy nekk benn fan ci diggu tabaski waaw bu ko defee nag yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi doog a dabu ci li ñuy expliquer nañu xam ni diggu tabaski moom mooy 11e mois waaw arab di ko wax zul qaada lii nga xamante ni moom la ñu jagleel émission bi mooy di leeral lu jëm ci wàllu calendrier musulman ñu koy wax weeru wolof bu ñu weeru wolof nag wolof moomu ko waaw suñu kal yi nañ ñu bal waaw di ziar bu baax soxna Ndey Mariam Sow sama kal boobu yal na yàlla barkeel séyam ak mboolem ñi nekk ci moo xam ci mouvement bi ak mboolem fu waay nekk yal na yàlla barkeel rawatina suñu mbokk jigéen ñi yal na yàlla jàppale leen waaw suñu gaañi tamit yal na yàlla di yombal xéewal yi ba ñuy mën di joxe waaw ak di yërëm waaw yàlla gën a tàppe xol yi ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba la ñëw tëj nag di ziar bu baax suñu sponsor yi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaaw ku mel ni ki Cheikh Tidiane Goudiaby nga xamante ni mu ngi nekk fii ci grande mosquée bi boo jugee ci rond-point Ngent waaw bala nga agsi ci grande mosquée bu Kër Mamelage mooy talit bi jëm Jasab ak Tiwaawan foofu la nekk moom mooy jaay lu mel ni ki kaas yi nga xamante ni dafa am photo maam Sëñ Babacar wala boo ci bëgg rek wala boog yow mi nga xamante ni da ngaa yor daara wala yow mi nga xamante ni da ngaa yor jardin d'enfant moo xam ba ci école yi nga bëgg mu defaral la ay blouse wala uniforme wala loo bëgg rek ci wàllu baas ak yépp boo dikkee rek dana la ci jàppale ñu jël numéro bi mooy 77 965 59 06 waaw 77 965 59 06 waaw 965 59 06 Cheikh Tidiane Goudiaby ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay kon mbokk yi nañu xam ni ñu ngi ci kori ba léegi weeru kori muy shawal buñ ci génnee rek incha allah altine le 28 nañ ko bàyyi xel ci la ñuy séntu weer wi weeru diggu tabaski waaw incha allah beneen weer wa ca des moom mooy jeexal at mi ñu dugg ci 1447 yàlla na yàlla barkeel lépp lu ci jub borom bi la lépp lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu bu baax di ziar mboolem ku ñu war a ziar di ñaan yàlla réew mi yàlla dolli fi jàmm nañu yërëmante ak di jàppalante ci xale yi ci jigéen ñi ba ci suñu biir ñun ñëpp yàlla na yàlla barkeel yépp wa ma zalika ala allahi bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullah